السلام عليكم اخو اللمبة، ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen ziar di leen jox seen wàccu waay ñaa leen man naar naar yaa ngi nii nguxum soow mi ku ma ci woo dafa fekk nga am jot gaay maa leen man duma seen morom duma seen mappandoo nee naa leen ñiy wax di répété li ñiy wax saa su ne lamb ji nañu ñu remplacé mbër ma ak beneen mbër ma looloy différence bi ñun ci xam-xam la ñuy waxee ci xam-xam lañ koy teg te nee naa duñu wax loo xam ne ni da lay réer fin de semaine la bu ñu waxee fin de semaine da nga ko ciy gis sama gaay ndax paré ngeen spécial modulo boyña ñu gis ñaari open press yi nam fa démé ak nam taxawé ak la tax ñu wund gaay go di sénégalais yi nga xamné ni ay retardataire lañ boy yi nga xamné ñoom problème bop boy yi nga xamné ni di ngi jéma concurrencer digënté modulo ak ki nga xamné ni mom moy boyña seen open press mais attends mbeur defu ñu ay ngënté defu ñu ciet modulo mo open press mu jaar yoon wala amabalde wala boyña wala tafatine wala keneen def open press mu am nit ak ñak am nit ñoo ci yam open press ça ne définit pas le jour du combat open press du jour du combat damay waxa la pression qu'on vit à l'intérieur de l'enceinte c'est pas la même chose bu fekke ne yang sokogn say morom dar la te nan la yafi man néw na len ba tay naro naro nar bari ndongo ndaw len ci kaw salum sori nak katra kit ki jonkana law be jumbo jaawu mbolo dirina waye nak dugubu kata bo kanara jang jang yett ko mu daal dor ko mu rangi sama gaay ma la nuyu di len gërem di len sant di len ziar di len jox sen waccu way yeen ñep du nuyu aladi faram ni nuyu deef di nuyu beuf di nuyu nak ki nga xamne ni mom moy ma faliku man da ma tekh ba bala deg fukki balak ñaar ne tuy modou mbay fatou mbay bekay mbay ak ki nga xamne ni mom moy baye bala mbuk fatou ma sama dom jo xamne ni mako jural sama bop mom moy kan ñu nan ko fatma dia ñu koy ziar diko jox waccu wayam neena len tay rek ngeen xamne le roi des arènes de parcelle le roc énergie modou xarañ lo spécial modou xarañ lo ak ki nga xamne ni mom moy boy ña le fils de degol sama gaay boudé paré ngeen ñew ñu dem neena len duma sen morom damay fo ak yeen ngeen merdi sisu jeruko jaruko jaruko sama gaay jaruko sama gaay spécial jaruko motax may wax ni oscar bu xara ñu ngui ziar terno fay ñu ngui ziar diko jox waccu way bu baaxa baax big dedicace fi ci canada han job serigne ñu ngui ziar bu baax borom argentina ñi ngi leni ziar di la jox sen waccu way marco fitness han borom italie ñu ngui beggé han revera matar gaay ñi ngi leni ziar yi ñep di la jox sen waccu way bu baaxa baax tay ngey di am modulo ak ki nga xamne ni mom moy boyña gis na modulo buy xex ci open pressam han ki mu leer na ma overhand na ma modulo ma ngi koy daas ma ngay xool ca taxawaayu boyña bu boyña toogee ci ay ensemble jëm ci ci kawam modulo mi ngi koy préparé boo ko xoolee ci xeex open press bi ay modulo yéen a koy gis modulo mi ngi ko doon préparé ban bam b différence boyña ñu koy gis ñoo ngi gis erreur yi erreur modou ak erreur boyña mooy lu ma gis doom nday maay jégal mais gis naa ko gis naa ko mais lamb ja da am suuf lamb ja da am suuf Waaw loxo day daasu loxo day neex bilaay boy daay wax sag nag bilaay gaay ñu am taxaw seetlu à 100 100 personnes nous démarrer. Bravo là. Hey mec. Bravo là. Nous y arrive. Modulo. Modulo. Xarañ lo. Contre Amasen. Gay, dañuy ñëw ci logique. Ñu wax ci logique. Tek ko ci logique. Ko ci walum sport
نلاح يركري توت ركري توت سمكا تاجر دج دج تاجر دج دج تاي جيم دج دج تاي جيم دج دج سمكاي بو فكين دانيو وقتان ما تاجر لين كومبات بي en global si tamou ngor ñu koy jiar ko sama dom la sama xarit la sama frère la sama lepp la wax deug yalla ñu koy ñaanal combat bi di ñew yalla may ko ci ndaw lu reuy lu wessu ak njottam bila wallahi xolo ndaw nga nak rek rek day xew ci jamono day arriver mais xolo ñu xamnañ ne yow champion nga xamnañ ne yow goor yalla nga yow sita ñu xamnañ ne yow li ngay def bëgg nga ko kafo ci fo wo ci rewo ci mais sama gaay sama gaay digënté modulo ak boyña bu féké né sétan ngeen combat modulo sétan combat boyña dañuy ñëw tégat ko ci walu sport ñu gis doomu fils de dégol bi bokku ci mbeur yi nga xamné ci état physique bo leen xolé dañoo mag mag bu normal wayé nak kenn demul mu dess ki di doomu parcelle bi ñu nan ko kat modu xaramiyo ma faliku manda ma tax ba bala deg fukki bala ñaar na tuy mu yaraaj bakay mbay fatou mbay ne won waaw waaw ki mo xarañ waaw ki xarañ na way modulo momu magge ci sport ci état physique ñu xol leen ci côté discipline modu il est trop discipliné mais est ce que dafa dindi tia tiayu lambam ma la dedet est ce que dafa tax mu ragal ñi muy beureul ma la dedet est-ce que tek tekam bobu non taxna lo wax wala nga keut keut yek ci ko bopam man le dedet waye la fois de pikine fils de Gaulle ñu nan ko boyña yok ciéré dol ñeex boyña ñew ci état de forme ñu ne ko fallaw mudlu ñew ci état de forme ñu ne ko fallaw ñom ñaar ñu wara dem nak dajé wara mëna xex ñu ñew ci partum xex ñu gis le ci sen open press ñom ñaar ñep taxaw rak gay ñu gis boyña position ñu boyña ci open de pressam ci xexam ci ragam ñu gis ki nga xamni mom moy modulo ci taxaway ci xexam ci ragam ñu xamne modulo amna lu mu préparer amna lu mu dexeñ fan la ko xol ñu le vis-à-vis sur le position de boyña vis-à-vis modulo a répondu boyña façon bi boyña done boxer modulo ko répondre nako li ngay box contre bi moy bi may indi boyña lu mu done def da do dugal 1 2 3 déplacer wu modulo ko dédé lolu baxul lolu basses la lolu type 1 xaram wala la lolu lu koy dindi mu lo ñew rof 1 rof 2 gaay wax mu déplacer oriental duggal overhead waaw wax na deug lolu koy dindi wax na deug lolu moko meuna dindi loluy cassé braque bi sama ñi am taxaw sétlu moma momar soxla na la nga muy poser question malay répondre momar soxla na la bi di fi jafa def defute ma yow momar tay lay leer tay wax kat yep dinañ ko tejj tay kuy wax ci lamb ji da nga nopi da tay rek ngay gis kanga tay rek ngeen ni xam bakari ba niveau sportif lay waxe ñu ñew ci open press na leer momar anaga ay tay tay dañ ko yëngal tay luñuy yëngal la ma jégul tay ko yëngal ma jégul mom tay ko yëngal mom tay ko yëngal mom tay ko bay mom jégul mom ra gaay bu ñu xéwaay mom bu ra gaay mo sa ra gaay mo war gaay gaaw ñu gaay ni wax rek me gaay mu ñu ra papa télène coach adja coach eh momar yar coach momar wow lu dafa répondre boyña taxam wow momar boudou dafa répondre boyña te xex ba coach ce xex ba ñom ñaar sen ñaari tanke yi di jakarlo fofu lañuy commencé pied gauche avec pied droit buñu jakarlo we momar
pied gauche pied droit jakarlo moma ku ne xam na ne bari door lañu def moma bari door pied gauche pied droit jakarlo su mollo jare ci parti droit boy ñar day am xexam bari digentane moma bu boy ñar jare ci parti gauche modulu day am xexam bari mais xam nga moy différence bi après waaw ndax da nga yegg li bari bi bu xex bi déclenché frérot gisso boña dafa taxaw nini right nini sur place après mu def rotation ci côté droite ni gis modlo nako li nga def baxul dina la won ne la li ngay def non likuy dindi mom moy tag 2 mom moy la boum boum après rotation overhead mu ko dindi dama ko setan mani modlo ak boña sen mouvement loxey bari wul différence mais modlo dafa déplacer wuté boña dafa taxaw sur place mom la lay wax nak motax mané la lokay caché moy bu féké du mbeur mi dafa jart ci côté gauche ki jart ci côté droit ñom ñaan ñu dañu am avantage mais likuy différencier moy rotation ba moy déclencher lamp bi tax moy déclencher bëré ba moy déclencher xex bu jaxoso ba kër mo ci ëpp vision kan kamo vision ci xex bi Ah, top vision. Comme top vision de quel type Bruno Ah, Boigna. Wallahi top vision. Coach top vision. Manala Boigna. Bu fekké mo le peut taxal ngay dug. Day am vision. Boigna bu jëri day ñak vision. Lolo waral mu daanu ci lagga jeer. Lolo waral mu ton def dara ci kaw tafaki. Deug la. Mané le monde bu jëli day am vision deug bu reculer day rire fala taxawé ci bir géw xam nga lutax dañ né mané dañ dem kaay ñu dem mudu lo ma sé jakarlo takku sal bi ku naan doon fa mbo xoyandi akarañ lo bu passé ku ne lo ma sé mo tax bari ci lamb ji waye mudu lo dalako sa kaw bëré la lay wone le mudu bëré ndax nak mbeur da ko xagn beure ci kaw beureum na la xolal fi xolal mod sachet en même temps beur ki di ñu dugg ko ba nga kaw o ma seen mi beure allah wan mako xolal mod ba tay avantage mod lu ngi ni mod lu rotation mais rotation bi fan la ci gauche la mais recul ba est ce que boña il est visuel bu taxé ci sa kaw man na dedet kon modou lu mi def day bëgg nga ñëw ci kaw en même temps muy xex dila empêcher nga bëré bo joomé mu daan la ci waaw modlo day reculer di door di bëré boy ña day avancer mais du dotul gis limi bëré dotul gis limi xex day japp lay bëgg japp rek wa avancer rek day japp waaw da modou day reculer di door ñaka pa 1 2 3 4 5, 6, batay loxo ba tejju ko ta korbara da koy ko rat da koy jeli wat xolako legi yow ilay dox ci kaw amma maintenant mi ngi dox ci kaw mi ngi am périmètre de sécurité manam périmètre voilà li me périmètre de sécurité gis na la mi ngi ñew diko jël ci mu dugulat kor ba tay dugulat kor waaw li mu lu chef la ci waaw kenn mu ko ko dindi waaw chef la ci kenn du ko ko dindil nañ mo ci man taw set mo war position boyna du ni dedet mud lo position bi ko gëna mëna sawal ci lamb position bi bi yo ma seigneur moko mëna sawal lolo waral deuxième combat bi mu ni ko d'accord dina la préparer bay la ci position mais bi yo bis bo dugulé bop moy rom parce que fi mud lo répéter lako ay hyperkid yu bari lutax ma sen daanoul Wow. Parce que la puissance de frappe n'a pas été préparée. Voilà. Les hanches ne bougeaient pas. C'était juste la main. De quoi là? Maman, regarde. Puis, l'oreille, il y a 1, 2, 3, 4, 5. Mais vous me le voyez, c'est un combat. Vous avez dit qu'on préparait, tu dougou bobou, vous avez dit que les hanches, vous avez déclenché vos carrément. Fini, nous donne door ak main gauche non doré alors que bim kay kaw de ko door ak main droite c'est lu ñewal gis nga fi main gauche non lu gauche
droite, gauche c'est le roi des tchof berou. Wow. De ya nga wax lamb ya nga wax lamb waaw waaw xam nga ni la gaay baay wuñ ci xet ciof beru ma da am lu tax moodu waxon ko deug moodu c'est le roi des ciof beru la jël giri burju loolu wara rupp giri burju ciof la def giri ni burju beru gaay wax mu waaf tek ci manam def dikoy muna dugal bok bi ci biir bu do ko meuna touché eh ndax boy ñu aliru accélération bi war na ko meuna am ci ko moodu est ce que boy ñaa dina am agression bi agressivité bi ndax boy ñaa dina ko am parce que boy ñaa bis bu soxla agressivité bi daxé ko modlo wër na yalla bu défé ben pa ñaari pa mënu ñu jox ci mom tank ba lay jéma yotu bu boba modlo bu def forum né ko kay ñu jëw ci tank yop da fay boba da fay mën bu boba yeen ñepp gën leen seen rallonge su kër ngeen dalal ko ci koñ bi té naar waaw koy yok nañ ko deugëntaan bu ci kenn nax l'exploit de Modou Kharagne Lo la réalité tangible inévitable un médecin passe chez les arbres en même temps de se soigner et actuellement nga gis Modou Lo reformulé wu dans les gars dañuy delu ci wat xol ndamba te ndamba instant ni lamb amat na benen tour benen dafa jëlat benen tournure waaw ça c'est quand c'est ça qu'on appelle la confiance qui vient de se déclencher chez Modou Lo xolal xolal mudou xolal te japp ba rasou ba xolal mudou hypercute ba wuy hay xolat ko batay ma ngay contrôler machine fi lumuy def ndax ma ngeen gis boy nya bu jappante xex munu nek amul parce que vision bu ko permettre boy nya xel bu ci ñaari parti la mom moy lan que ça soit bu japp déclencher na xex que ça soit bu jappé bayina xex bi def fi lumuy def bam ko tanté ta la da guerre dafa dañ mais coach Mustapha Tine da lu xex mais du won japp pour beur ya une différence xel xolam li koy peser coach est-ce que boy nya bu jappé est-ce que Modlo dina am jotu ipek kay mo wax la boy nya mën na japp Modlo waaw mais fami japp endroit ba mi japp Modlo mo koy permettre mu japp d'accord mais boy nya bu jappé xam nañ ni bu jappé vitesse d'exécution bi mu am est-ce que benen mbeur bi adversaire am dina am temps door ay hypercut parce que dafa am vitesse d'exécution bobu rek ngay xamne Modlo mo beuri flexibilité bobu rek ngay xamne Modlo mo woyof ci ay jërum bobu rek ngay xamne Modlo mom mo meuna kepp yalwan ci kaw déplacement rotation in out plus soustraire Modlo d'accord ay déplacement mom meuna perturber japp boy nya mom la lay tegal ni ko baye mais ñepp xam nañ ni boy nya ñepp xam nañ ni boy nya bu la jappé so tégué benn pa mu xamné que ni fi nga jëm arrangé ko day gennat du fa xaar hypercute aussi wa kon jeexna loloy waral la kon tay gis na fi yaang may commencé wax lamb Mustapha Tine ak boy nya waaw wa légui yow dama na nañ delo wat ci buum ci mboy ga boy nya bi soko démarré lambam boy nya lum daan bëré waaw déplacé wu di wër wër lo bobu dang koy gisat ci takusan bi néna mbeur boko day xayma ko ci premier combat am ci digi combat ci dernier combat ba billahi wallahi wa taala boy nya vivra la pression sur lui du pression ou pikinde en pression ou lan roi bi na lay def ba jël ko c'est une pression interne mom kesse mo koy dund waay dama na ndax Modou Lo a les qualités et des capacités pour terrasser Boy Nya bo beugé deug Modou Lo va terrasser Boy Nya ci erreur de Boy Nya mais jamais sur les qualités de Modou
coach erreur yoyu coach boñal mi erreur ci bir geew bari wul de motax malala la modulo va terrasser boñal ki erreur de lutte ou erreur de bagarre boñal sinon modulo n'a pas les qualités pour terrasser boñal dama koy waxat li xam lu tax dafa doublo wul li ñi def doublo wul sen xex doublo wul sen bari doublo wul d'accord mais coach est-ce que Boigna ne peut pas faire la surprise avec sa main gauche? Wow! Nous avons dit Boigna, nous avons fait la surprise avec la main gauche. Mais je vais vous dire, Moutlo va terrasser Boigna, qui erreur de calcul de Boigna. Pas qui man à capacité, à qualité de Boigna. Je vais vous dire, qualité sportive. Vous avez dit que c'est clair. Vous avez dit que c'est clair. Moutlo n'a pas la capacité pour terrasser Boigna sur ses propres qualités. Je vais vous dire carrément. Maintenant, Moutlo va jouer sur l'erreur de Boigna pour terrasser Boigna. Donc, il va falloir que Boigna soit un conseil dans ses plis. Mais est-ce que Moutlo, vous avez dit Boigna? Parce que si face à face, Moutlo n'a pas un effet qui sens contraire. Moutlo, Boigna, l'eau a des faits de puissance contraire. Les qualités de Moudou Kharenglo peuvent terrasser n'importe qui, mais chez Boigna, c'est sens interdit carrément. Vous savez pourquoi? Ama balle dafa am fugu tak ci sa kaw, du la xaar ngay wax. Waaw. Tribordo dafa am fugu, genn double, pa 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 pa, attaque ci sa kaw. Mais Boigna, il a un avancement bon Khamenei qui recentre. Et la manière et la façon qu'il recentre son combat, il est trop serré dans les statistiques de sa périmètre de sécurité. Lolo Waral, Moussa Gis Boigna, Koukou touche vraiment qui veut le combat. Madame, vous savez que le mbeur vidéo qui suivre vrai. L'âme de l'âme, une chère, une mbeur. Et nous devons dire, quel qu'on le surveille, le surveille. Quel le femme. Mungo Choka, Sinyouat. Ça veut dire, Boigna, il y a son le droit. Ce combat-là, Moudou peut terrasser Boigna sous ses erreurs de calcul. Mais si jamais Moudou anticipe ce combat-là en disant, ok, le tour, le tour, Boigna va le détruire. Oui. Par ses qualités ou sur les erreurs de Moudou. Moudou ne repousse pas. Moudou, il commet des erreurs sans arrêt, frère. Buñu xanté deug Moudlo xarañ na torop mais comme des erreurs souvent té ñu jéx erreur yoy nonu dafa bok ci noxatu bëréw Boigna yo xamné du koy gis bo ci joom doto juk xana déggol lima la wax xana xamoo ñi wax ci lamb di commentaire ci lamb dañuy bañ wax Moudlo méré wala ñu bañ wax Boigna méré loolu la rek mais la réalité des choses Moudlo il commet des erreurs bu baax. Mais Boigna, ce n'est pas une question est-ce que Boigna commet des erreurs. Boigna ne tente pas jusqu'à commettre. On l'a l'air. Boigna, il a commis une erreur Boigna, une fois contre la guerre. Quand il a voulu montrer le monde, il a dit qu'il n'y avait pas de minime, il a poussé, il a poussé. Il a poussé. Même contre Tafatine, il faut qu'on accepte la réalité, la loi des formes. Il faut nous respecter. Coach, Boigna et Moudlo, Diakhasso, du Bré, qui vous savez, Bré vous savez, nous sommes là, Diakhasso, nous existons, nous souffrons Diakhasso. Comment ça peut dire ça? Voilà. Boigna, c'est quelqu'un qui est concentré dans son cercle. Ok? Madame Boigna, ça vous diapé. Amou, bourré, bourré. Diapé, n'est-ce pas? Boigna, il y a bien bourré, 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 bourré,
dina beuri beuri bu sew ci bir bu xam nga lutax parce que plus en plus poids bi do augmenter wu plus en plus muy jema être sûr ba du reup ba yenn ni du ko ci tam raison la question mom ak sa ties waaw mais non mom ak sa ties fofu sa ties mo def beuri bu sew sa ties mo xex lam xex baxul boña def rotation sa ties reup boña nak ko ndiat ko bim ko ndiaté boña mo daw gen boña bi muy daw gen sa way daw weur bi daw weur buñ sigi waté sa way baye ko garde bi wati garde bi tout sa way law lawat mu daw xol patch côté bi nak ko teug ko ci combat bobu première action bi bi sa bi boña di toucher sa ties mo songo ba ñi reup coach modlo kuko bëgg door mu dal hypercute nga ko mëna door wala loko mëna door mu dal modlo boko di door xéttu dooram nga koy dooré hypercute o waxé day seug tay wax vira manière ka mom day seug nokay dooré mu dal parce que o waxé hypercute open press boyña dama gis boyña door ay ciap ba ci yag waccé loxo bi door ci souf basi yag door hypercut mais il est resté sur place dafa taxaw bouger wul waaw moy lu yaramam tamugut mom lay wax neena len boyña ci boxe type 1 la yor dama len koy waxat boxeur gi yep type 1 la gaay fokh ñu xamné boxe dem na ba type 7 jamono ji may wax ak geen ñun biñu am diplôme boxe type 6 la jël pro lay ñi ngi type 7 actuellement nouvelle génération bi dafa am lu ñuy indi lo xamné ni dañ koy instaurer rajouter ko à livre neena la mënul la gis demb ci bon presse mu def lo xamna ni mom moy dindi jap droit manam likoy casser li casser vertigo jap droit xam nga la li modi def nan jap gay na ni mu la le percute gay ni mu casser ko jar ci kaw garde wacc loxo bi ni lay def ci kaw garde bi lay jatt wacc mais jap yoy tay coach est ce que meuna fonctionner ak boyña boudé boyña bëgg na bëri wa parce que xam nga ni boyña bo xasse ba nek ci bir surface am moy soko mune door mu dal momu mën la door mu dal bu sa loxo jugge boyña exina ci yow mais dug bi du ben xolal fi xolal modlo dugam sa buy juk mi courbé ci souf lay togué modlo du juk taxaw ci xam baye ci xel dugam yépp gisou modlo du juk sigi muso gis modlo bu juk sigi du sigi mu lo dem mu sigi mom day wacc loxo moy juk mais coach xam nga sank ma ngi lay ni mais gauche boy ña su fekke ni ndax mënul def surprise mais gauche boy ña gaay dañ nan baxul mais boy ña dama la bu lo touré mais gauche un poids lourd sérieux dor le mais gauche da ngay rap waaw dama la koy waxat légui mais gauche deug mais gauche boy ña mo gëna dangereux mais droite am bi muy utiliser faut gaay comprendre Les gens ont utilisé mes droits de double bas parce qu'il a plus de confiance. Les centres ne peuvent utiliser mes gauches. Après, quand ils brûlent, ils perdent. Du coup, on n'a pas am. Donc, il préfère utiliser mes droits, brûler le hobby. Maintenant, vous donnez mes droits, qu'est-ce que touchez le, tu les permets d'utiliser n'importe quel hobby pour défendre. Lolo, le sages. Pour Fredem, non, le sages. Mais demain, tu es, vous demandez, bah cher, bi, jaxo. Est-ce que main gauche boyña mënul def surprise bu xex bi jaxaso xex bi jaxaso yo main gauche boyña du dug dama la koy waxat xam nga lutax boyña sa bu xex jaxaso mi xol fa lay jaar pour beure boyña il l'aime pas de bagarre il l'aime pas ça non mom dalay door am buntu japp da beure mais c'est ça c'est pas mais il l'aime pas se bagarre du muru bagarre ka ñu ra dem suba didi dafa bu ko indi moy la dum lolu tan dem yona Waaw mom non la mer c'est que boyña comme ça xolal début combat ou boyña jusqu'à présent il aime pas se bagarrer boyña mer na fi contre tafati lum fo def il aime pas se bagarrer il cherche la porte pour réussir xex modlo nga bëgg xex di nga xex nga bañ xex di nga xex waaw ci kaw waaw ci kaw boyña dané barrière de sécurité néna la Modlo, il n'osera pas. Dougou ci barrière de sécurité ou boyña. Dama la koy waxat. Modlo, c'est un sportif. Limay wax ming koy deg. Il n'osera pas rentrer dans la barrière de sécurité de boyña sans
faire sortir boyñal loxo faw boyñal tak loxo mu do dogu meuna ñew xaj barrière de sécurité fofu la xex bi di démarré mom fofu bu xex bi démarré modou bu doore boyñal ku réaction boyñal waaw musul jël ku waaw réaction boyñal xana do daw genn saaku dede yaakaaruma ko dede boyñal sa réaction lan la bëgg fay xëte xëte ci mer mer dalay taan bo lekké ku da ngay jënd reculé waaw wala engagé ko lekk ko paré sogu ñëwaat mbëri fo ñu utiliser côté sportif amna ku yo xamné boko jëlé xola bul séné wu gënal saako yi ndank xëmmé ko ba ñëwaat ñëw ni boy ñaar xam nga ni boy ñaar bu jëlé ku bi mën na dem yek toxic supporter yi ba ku bi wacc bu ñëwaat waaw yaax waaw boy ñaar waaw boy ñaar réglu lolu su xex ba jaxaso su modou jele ku loy ñemewul ku hmm loy ñemewul ku de wa su fekke dafa jël ku nak jambar mom la lay wax gis nga lamb ji li wax ku boy ñaaw mo xuri modou ñom ñaar ñep amul kenn ku ci ñemé encaissé ke ci kanam na ko la koy wax waaw dañuy ciof daw ñom ñaar sénégalais jaxé boy ay jambar lañ d'accord né mais dama né xex bi ñaan xex deug amul kenn ci ñom ñaar ko ci ñëmé ay bëgg mu leer mu lu jël ku boy ya bu fekké na loxo kanamu boy ñaar jël ku lu metti wu bi bu ko lekké ci loxo bi ci ñëx bu la ñuy gis mu du lo bu gën ci kaas giñ ko tejewon pendant des années wax ni ki wuruma duma ci samay kanamu nawlé mbeur bu bobu ba nga am combat wu gladiateur 100% parce que modou dotul waxati dara ci beure bi dotul soxlaati beure bi rak rek lay gis day xex alerte rak dong lay gis su xex bi ñewé nek opportunité bu boy ñaar ay ma lool koy bit la fana xex bu jaxaso koy opportunité boy ñaar mais coach yow est ce que kon boy ñaar du jema lewto yi fexé ba yoxu su modou benn bu dal taxaw xaar lool lay plan bi lolu ñu wax la ko ñak lolu ba xam boy ñak boy ñak pla bu wala ay ko ci kay ku yamal boy ñak lo ko wax la tamal setan do ko wax nana ko boy mu la nga da ko xolal sa mu waji tek mulu mburu orgueil la faw gaay bay ci xel yarul na teena tek na mais mudlo pour xol bi genn sa prend rien du tout dama lan koy wax pour mudlo énervé wu sa prend rien du tout waaw coach man dafa am luma fop ci bëss bi di ñom ama balde raté fokk na ñom bo ñaan dinañ ko accomplir moy modou bala muy bëré énervé waaw ci bi jël bi waaw lool ñom ama balde ils n'ont pas pu réussir mais ragal na ni wa kër boy ñaan ñom loolu mu nekk réussir mais xam nga bu ñu énervé mo lo deug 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 c'est da non bu ñu énervé mo lo la guerre boy ñu pour wax la la guerre bi mo tawon ci modou bu wax la la guerre mi mo taxawon sambal jago modou bu wax la guerre mi mo lo modou tebalon mu genn saaku yi comme boy ya genn saaku wa mais wa det xam nga mel lag dafa door modou ku bu dal xam nga lolu est ce que modou jël na fofu ku wa mais automatiquement dafa andi damay fayu riposte la andi fayu retel la waaw saaku yi waaw leg man manal manal edara gorbu bi la boy ñaar bi différence moy tag bi moy yop tout simplement bu lu ci kenn nax coupe bi rek moy yop hmm bu lu ci kenn nax xolal boy ñaar legi xolal raw d'observation boy ñaar xolal périmètre de sécurité bi xolal la bégué bi nga xamné yeurutul ci roi des arènes xépp bëre bi bëgg bëre sa way xol ko périmètre de sécurité ça va avancer mu délo tank bay ci xel waaw da na leg boy ñaar lu daan beur ne bu ñëk ma boy ñaar dina la jënn dugg mais avant da nga def ak rapidité dem ba fole ñëwaat mais xol suñu tamit rek commencer té ndax la point bi mi jëm donc dafa am nu muy déplacer tép ndak right xol boy ñaar taxaw ram de formation la nga gër taxaw fu muy taxaw ba paré rek c'est dans hmm ba tay mo tax mo le gaay bu ñu fa vidéo yi da fay am li da fay jaar
gaay ñing may laaj ndax modlo il est en surcharge en entraînement dédé modlo bu nekkon surcharge en entraînement da ngeen koy gis ci ay beutum ci souf day feñ ci ay beut ci souf coach par rapport ak face to open press boyña ak open press modlo kan mo upp ñom ci jaar ki pressure wa mais da nga gis né open press modlo il est plus professionnel dama koy waxat sa suné mu ñom modlo da nga expliquer da yo nek ci 100% bo xamné ni boy ñepp déggu gën nga tax tafa mbeur ñëw na lé ça veut dire changement amna xam nga mom la ray wax buñ ci comparer open press modlo ak benen mbeur le gars il a le couronne. Le gars, c'est le roi des arènes. Le gars, il est bon financier. Le gars, je n'ai mis n'est qu'à dégueul n'est qu'à l'eau. Donc, je ne bouge pas n'a qu'à son nom. Est-ce qu'il y a un comparable? Beaucoup de quoi pique. Quand tu dis nous rembouillons, ça y est, il y a un comparable. Brille à détail. À la place, nous boire les enfants, nous nous nef. Toujours qui est inané, qui est qui. Qui est gagné n'a qu'à gagné le pauvre, moi, gagné n'a qu'à l'ami. Gao m'a casté, gao m'a sagawate. Toujours d'embouquer une école pour nous. Tu comprends? Donc, tay, gis nañ Boyna bu def open press, mais Boyna il a organisé à sa façon. Nga wol? Oui. Waaw mu neex. Xam nga, gaay dag dem ah mu ne ra, gudda la tata bra tek xam ko tour le ni, la le ni, la lu ngi wol la. Waay. Waay. Mu ñu yak, dama la la. Bu xaju journaliste do ne ay ñewal. Lu ñi ndi? Day gëna neex super super fi dañu gis boyña bu japp may laaj boyña ana mëna bëré wala nak da guerre mo koy xañ bëré question yi yëpp dama ko commencé wona poser ci lamb ji té lamb ji dafa ñu wax contre tafatin won ñi leneen lo xamné gëmuñu ko won xalaatuñ ko won mais coach essé xam nga ni boyña bu xasse ba japp day essé rek waaw waaw mais est-ce que boyña wara essé ci modou dede tari dafa am tari mbir da ngay meuna tari boy ñaara bu si modou dafa wara japp exécuter da wara tari boy ñaa fay loxom dajé ci ngeum mutlo lamb ji da wara jeex c'est yaram bu ñu laante étincelle la wara def boum mu jeex xam nga ne bo mutlo lamb ji yépp boy ñaa moy bëré lamb ji yépp ba ñaan lamb ji mu daal. Je pense que nous avons une expérience si combat bien. J'ai une expérience. Je suis un peu plus de temps. Nena le jour open press ci sokko ñepp di la dolel bokk tok nga ñew ci bir geew ñu bay la adversaire yow rek fay neede waaw nena la une personne que tu connais pas appelle le dis-moi qui tu es je te dirai qui je suis quel moy boyña quel moy modou
kenn ku nek am ci ay tak tak son différent tak son yo xamna ñaan ko ah moudi ni ko jappé da koy lek da koy ray moudi ñew faat ko tak son yo xamna ñaan yow moudi ki mo dakh beure moudi ñew faat ko tak son yo xamna ni dañ ñaan ki reup santé moudi ñew won leen ma leen reup santé duma leen dalé billahi wallahi boyna billahi wallahi dañu échec néna la ban ci tolu mo modlo ci boyna bu féké né modulo mo mo genn ci ay croché wu gri bordeaux mbeul est ce que amene lamb ji ko ci gri bordeaux mo gëna danger mbeul bu koy encaisser bo moytu da nga am laysayma wa deug la ay dooram baxul dooram baxul mën nga fa jaaré amé laysayma ay dooram baxul boyna yow yañu wara won say door fum tollu eh mais yow boyna mom mo ñu wara won boyna bu japp jargandalu waaw dañ ko gëna gis dama bo leen rek ñu ne dé ay 2013 2014 waxatu ñu lolu 2024 lañ né bekay mbay yoxu nan nan daaluna daanuul jugatna daaluna daanuul jugatna waaw waaw billahi wallahi dañ ko nam lu la ah def ni ko wara won nak nam nañ ko motax manan boyna modou lo du balla gay dans l'état sportif mental physique yep du balla gay non non bokku ñu balla gay beure orgueil lay beure orgueil may gay né gay jox wa ma may lu ma gay rek yow ay balla gay wala ko nek laa jor deklaar wa de zare no mo bor xar lo ma mako dañ ñaar yoon xam nga aw boyna xam nga bobu dama febaro xam nga mais bu yalla parle da yalla parle mooro lay wax ma amé duma golay kenn quoi man duma golay kenn man ma xam luma xam mo defone 1000% xam bu ñëw dama koy daan quoi xam lu mel lu mel billahi wallahi boko yo xamal neena la moy mo mbeuri nga xamni sen baadi da yo sew mbeuri sen baadi da buñu wala do la ragal mais bu xex bu takke luay waxon xet ko motax manela tay bo ñu la gis mu jappante ak la guerre durer fa yag fa seug fa affaire bi comprendre tuma la mo taxal la mo waral lol mané ana tekum bi ana wéle mais dafa melni coach nak yaangi wax la dagger coach yaangi wax la dagger ñom ñi ci break la dagger yépp mo do jappante nak la dagger tamit dafa yag mom la lay expliquer nak motax ma lay wax néla mu do da genn ci la dagger ak victoire ki genn ci dara ya une différence waaw Résultat. Ah bah. Xam nga mom la lay wax. Manam nan la modlo def ba guéné résultat ci kawla de guerre. Manam da ko takkal ba moy lan da ko bolé ci supporter yi, bolé ko ak arbitre yi, ba paré ñam ñett yoyu la jël. Mais fi boyna da boré la de guerre ak supporter yi, dem bu mujjigi, mu jëm ko bolé ak arbitre bu dox légui lu muñu def da mujjé forcer. Forcer mbob moko da bu téyo match nul lay jëm. Waaw bu ayon dina dem match ñu gis nga combat bi ma ngi stat mais coach combat bi la xamni la da guerre kene ëpp ko ci la mujjé kene ëpp ko doole de la da guerre ngandi nit ma sha Allah da vul xol boy ña fi xolal la reaction do boy ña xolal la reaction li moy manam bari na ba do lu bari xara ma xol sat nday ba sa no coach lambaji boy ñam dafa dem bo mënatul yëkëti ay loxo lewto lambaji ma nga sa top dafa dem bo mënatul yëkëti loxoy lewto mënatul lewto parce que dafa sonu il a beaucoup donné wala da guerre mali comme lay def lay kon sama gaay legi ñi ñew ci question clé question réponse tac tac le deux le bul dara zero le deux question réponse jaw tare neex modlo boy ña kan mo da ko beure modlo mo da ko beure waw modlo boy ña kan mo da xex
boyna explication yi bu fekke ni modlo boyna ku dakh beure moy waaw modlo mo dakh beure modlo mo beure ak amad sen biñu wax ne mo dakh beure ci law balage bi mu koy daan est ce que ci beure la koy daane sa su ne man la dedet ci doole rek lako daani mais bu xolé ñeneen ñim beure ñep ci beure lañ mo di daane modlo musul daan beure ta daal lo ci beure boy xol coach modlo ba mu geje ki mbeur tamit ba mu geje dan mbeur tamit modlo bu mu duggé ci ci poaloori batay dafa am problème mu de ki mbeur de dan mbeur da ngay négocier kan la dribbleur do la fi da wax ni négocier lu poaloori yep dañuy négocier poaloori ngay négocier de wa non poaloori yep ay négocier wa non xam nga tay mom lim ci négocier mo ci ëpp mom ak lak deug négocier négocier mo do ko négocier mo lak waaw mo lak ñaar yoon ñep da ko négocier mo jappal na lak bi la lak da gën ak karat mo ma gribordo ñaar yeb da ko négocier mo gribordo premier da ko négocier deuxième bi négocier wu la ko négocier deuxième bi da ko négocier deuxième bi négocier wu ko de deuxième bi la da ko négocier gribordo rep la tak gribordo rep ci mo lu ngemb la doon jëli de gribordo di mo ci di dorale yalla man ñaar ñoo ñu lay wax après ñen ñoo fi dess ma sen la fi daan ay daan yu leer bombal jey da ko daan bala gay da ko daan jeena kon modu li ci ëpp da ko négocier ñaata ana la togon bëre wul ken ya ci da ngeen konto walé ané manam tay ji bu fekké bi mu jëlé roi des zaren mom da tok bëre wul avant mu jël roi des zaren mom da def combat ak yoy avant muy bëre roi des zaren dafa beure ak bombardier bimu paré ci bombardier ñaata la togan beure wu un an la tok beure wu non non ko ko kan la jëlat amot sen di dako daan ci beure mo bimu koy tégal chef on koy après dem jël balagay ba dem jël balagay xaram balagay daan ko waaw mu jëlat amot sen daan amot sen lool la xam nga mom la lay wax c'est année yi bu fekkene dañ koy tangal ci année xol mbeur mi après ci performance da no tok na fi 10 ans dagu ken mais 10 ans ñata at la ci tok beureu dañ ci rocc ben 6 ans bu deuguer est ce que en comprendre wa no lay waxe coach wa je suis carrément d'accord ok dama ni xol ki nan ma il a battu Paul Maurice en lutte pure wax ak si modou bimu duggé ce catégorie poids lourd néwñu modou ki wu fi ken daanu fi ken dañu modou ak bimu duggé ci poids lourd bo ram la continuer da bo continuer wul so ko ni wul ya gaay day jëna bëc ko ni rek yow poser des questions jëfal ni man dama wal rek jall dama ni modou négociation ëpp ci poids lourd moma gribordo d'accord dafa négocier ben bi daf ko dal d'accord moma que lak dafa négocier ñaar yëpp moma bombardier il a perdu moma balagay il a perdu amazen la fi japp duma daan ñew jappat duma mune ma jaxal waaw legui mo balagay dañu beure waaw bal duma daan ko ko ci beure waaw bal sa daan bal da ko duma daan ko waaw d'accord lolou du problème waaw bomba jey da ko daan lolou d'accord ko modou fofu modou dafa wone jom mais bomba jey da ko daan waaw mo non la d'accord nañ mais xam nga wajju contre bi mo jëlé fo 7 minutes ñoko daal 2 minutes ñoko daal ci palmarès ci palmarès 2 minutes ñoko daal 2 minutes kessa la bayma ñoon bayma ñoon modlo boko daal oh modlo mo daal bayma ñoon bo démé CNG modlo luñu bindé modlo mo daal bayma ñoon donc il faut pas revenir sur ça aussi contre colme légui dañ continuer légui nak modou bimu paré ci lolu il est resté pratiquement 5 ans té bëréwul mais modou bimu ñëwé di gaay di wax imam bi la andi imam bi day exploser ay bombes kamikaze day ñëw modou di bëtt ma balde 90% sénégalais
jox favori ama ndax sañ sañ bu muy dégager jom bu muy dégager fit bu muy dégager ñame bu muy dégager mais man ama grande surprise modou oh man dima gëna bet ci lamb moy modou bu door ama ama di reculer ba di waji genn saako yi vraiment man lool duma bet la ci lamb vraiment deug deug luma bet la ci lamb ku bi bi ama jël di reculer ba di waji genn saako yi deug deug lool daf ma bet man ci lamb xamna ni modou bu non nako daan wala ama bu nako daan mais façon bi mu ko daane modou mel ko nek entraînement mu paré ci ama ñuni boy ña ñuni boy ña nga ni modou mu dakh bari boy ña waaw ñu joxe boy ña mais boy ña moko gëna assurer bari tangi doga ñew non man xam nga gis nga faw gaay ñu sport lañuy wax du bakari mom mo la dakh xex box kickboxing lolu sama domaine la manam lolu ci sama dérèt la né ayna muytay mais gisna kuma dak muytay ayna trop ci muytay mais gisna ño xamna ñoma dak muytay fouf ben sax parce que ñom sen muytay mo gëna assurer y a une différence dama la bëre boyña mo gëna assurer périmètre de sécurité wow. Boyña mo gëna assurer waaw motax mané boyña su mu lu nekké en restreint boyña day am problème mu exploiter le mort exploiter deug la lool la lay tégal ni kon buñ continuer mané la xex mané la boyña mo dak xex fofu waaw mais bu xex ba jaxassoé mo do pou avantage bu boba ñaar loxo yépp de xex moko fa dak moko fa am deug la waaw légui mané la ci walum vigilance ak observation waaw boyña observation bu boy ñew ci kawam la waaw modou observation bu tak ci sa kaw la bu ñew sa kaw waaw kon da ngay gis né la balance est là équilibré équilibré ñu ñew ci palmarès ñu leen nak wax deug yalla modou lo la mom palmarès wa des zéro mo wa des zéro wa des zéro ñu pose des questions la question que je me pose man la que nous boyña néna la boyña bu daanu wuto ci tafatine daaru wuto ci la guerre man la mo meun modou 90000 fois waaw mais légui la que ni nga xamné gis nako ci combat contre tafatine tafatine xexam da dip té lan modou lo xexam dafa gaaw té féroce kon la que ñoy day ñëwaat da ci wara jang de ah day ñëwaat mais mu dama la mo lo boko la mu xex ak yow deggu kon la que ñoy day ñëwaat ndax boyña day ciof beru ndax modou lo mo nan ko man ma le roi des ciof beru parce que modou lo nak ciofam day daw day ibi ta gogo beru waaw te bo ne bulim daw ci ko mu kor la bu lu koré luy dem piston soupa waaw néna la tay ji lamb ji ñu bari mën nañ ci wax mais bu fekkene dañuy ñëw ci analyse ñu tek correct kenn ku nekk jox point fort te baña soxor au visage wow bi da ngay gis né lamb ji tay bu fekkene dañ koy joxé ci pourcentage tu walum sport physique 50-50 la bu lu ci kenn nax mental mané la mental population boko xolé ñom ñaar ñëpp kenn ku nek 50-50 ngay am mais le mental d'interne celui qui est plus stable modulo à 60 et boyña à 40 xam lu tax parce que la pression de boyña c'est pas est-ce que wa pikine and nañu ak man c'est pas est-ce que marna meuna dal modulo dedet la pression de boyña moy dama wara don roi des arènes boyña lan moy équation pour mune boy bi fi la koy jaar pour jëlé li ma bëgg ndax lo koy conseiller le cœur ga motax monako palmarès bi du palmarèsu gox du palmarèsu pikine palmarès bi palmarèsu sa palmarès la sa palmarès bopp la boyña bu daana ci mudlu il est foutu eh xam nga tafatine dalon nako ci balaga yeenou koy fatlu waw dafa mutti de parti dama yew ci boyña bu daano ci tafatine balaga bi fi daan paréwul kon jappal ni boy ni ñom franc ñi ngi xaar reg reg nga ci wéd bi franc nga ci wéd bi yalla kon boyña mom mo la gëna xamal il est en pression c'est pas il est en pression avec la piquine dedet pression la nek ak ce con moy gaay na ci ginnaw ñal la wara beure et même ba tay le boyña de roi des arènes une fois mu dégg ko contane bekti dafa mi ngi ñëwaat way ñom ñëpp ñëwaat ci kawam
motax mané la na liguey ba dé kon boyña assurer li ngay def sois sûr de tes faits et de tes gestes boyña bu mbolo tax nga ñew wone da ngay minimiser modou xare lo parce que modou du mbeur bu ñuy minimiser mais mën nga ko manquer respect ci bir coach dama tog ak ben un promoteur bu mak ñu waxtaan munuma boyña lamb ji boyña mo ci gëna son man ko comment mo ci gëna son munuma dina andre ne ba dé toute sa vie su bugué rester niveau champion néma dina am xaliss nak mais dina andre ne ba dé parce que boyña bu nekké roi de zerne dina son bu daano da fay son dina bëré ay combat yu metti un grand promoteur mon bo ça c'est sûr motax manako motax manan ay ndégué ñalé wu boyña bu len outol non boyña c'est pas bon wow bu len outol non c'est pas bon xam nga légui communication comme moy communication bi nga xamné da ngay ñëw wax dëgg bi mu leer nañ waye communication bo xamné dañuy gis né da ngay xëppoon ndox mu sét rek gaay dañuy dem mu jigé dañ lay ragal lamb ji du lamb jonaan boyña ni nga wara bërek mutlo balen boyña mu doxuñu né mom mo soxlo roi des arènes mom ci bopam mo koy dem jëli waaw mais loolu aussi papa def na ci ben communication ci open press ñu ngi laaje boyña nu muy béré mu ni boyña mo nan ni la bëgg béré jël kon lé dégg lool la wax kon lé dégg lool la biñ ko né naka ngay wajélé nak ngeen wajélé boyña dafa ni boyña mo nan ni la bëgg béré ñu ñu top ci combat bi boyña non lay jël nañ ko dégg lool la wax nañ ko bayyi mu béré dégg lool la wax ci open press nañ ko bayyi mu béré modlo né ko modlo né ko lo andi di ngi fekk sens contraire waaw boy parce que modlo barrière lay tek dama la koy waxat modlo billahi wallahi talay pour modlo tak ci kaw boyña il va falloir boyña le manque de respect à au point bo xamné mbeur soirée bu daano sax kenn du xam ndax daanu na moy lima lay wax sank c'est que ñom ama balde c'est que ama balde et son camp n'ont pas réussi à faire est-ce que wa camp boyña duñ ko réussir moy modou bu duggé ci stade bi lay gëdja am jamm ba arbitre di sifflé mais lool nak bo bëggé mo wax la ben affaire waaw té lool yomul ci modou waaw mais mu doon lool sax modou moy roi bi waaw kéro arbitre ñoko doon garder ak ak policier waaw non en plus modou dafa modou gis nga bëjënam bu mu yorol dugala de arme la yoron modou bejeenam bobu arme la yoron arme la ku ci dof won bejeen bi daf lay dal gis nga boy biñ ka sané galati dafa dox ba ci kanamu amabal de dor boy bi rombat nank dem taxaw en fait defante wa man dima japon ni wa keur amabal la ñokay def jaay waga modlo mo jaay fofu waga ndey di may est ce que xam nga ne neena la beureugou fess du yeungu yow wa pikini xam nga wa pikki na la ci walum supporter wax lañ man wax ak saga nday non bi la champion fa dekk de dere jere lañ de walum supporter dere man ma la koy wax walum supporter sa wax lañ man ak saga nday mais dama na li jappale da ngay xol sen match yi ñi def match nawetañ dañuy xex rek man do comprendreuma lool ñom ñoko woné ñukoy wax mais dama bëgg wax neneen supporter bu fekkee da nga am ak mbeur nek ci ginnaw mbeur mom da nga ko wara mëna jappalé manam yow tu représente l'image du lutteur carrément pour gaay comprendre lo supporter mom moy représenter image lutteur bi mom moy représenter influence bi mbeur bi def ci supporter mais buma gisé supporter waya sous ni da nga mbeur bi non la mel kon supporter yeena wara mëna jappalé seen mbeur no coach yow li nga wax ni boy degguñu lol de nañ ko degg nak boy degg na la mos la coach boy degguñu lol de ya ba na la yeni mom lay wax coach modlo di ki na tank am modlo jël na tank boy ña du fa def dara boy ña da la ko daan bam reer modlo jël na tank boy ña la wax boy ña daan ko bam reer allahu akbar coach
modlo mo jël tank boy bo ya tank japp tank mo bo ya day japp tank bañ na fofu lu waj loxey ci kaw ci ndig bi live baangi jeex 12 secondes modlo bu bëgge déjà ñi lay ciix